waaleykum salaam wa rahmatullah jërëjëf sëñ Ahmadou ñoom yaa ngi laaj ñaar ñoo xam ne xam naa gudd waaye ci gàttal daal koo xam ne dafa wàññi woon ci xaalisu jàmbur lu toll ci 2 millions yóbbu ñu jiiñ ko ko mu lànk ñu yóbbu ko ci yoon am fu police jaar ak moom ba mu nangoo génne 2 millions yi ñu bàyyi ko ca kaso ba xëy nay bokkam dem ci ab ñaankat mu jox leen saafara neen lii bu nekkee ci biir kaso bi bu ko jëfandikoo bu nga ko defee ci lekk mu lekk bi kaso ba du ko fa génnewaat maanaam daal day daal di génn ci sansa mu génn sax ngelaw bi xam dafa ba araam la waaw dafa araam kay dafa araam ndax lislaam dafay wax ne laa shafaa'ata fi minal xuduud fi ma balaxal xaakim lu xas ba àgg ci àttekat dañoo bëgg ñu bàyyi yoon mu def liggéeyam loolu la lislaam santaane ko mooy day bëgg nit ñi ragal dugg ci loxol yoon waaye bu biree nit ñi ne saa yoo duggee ci loxol yoon donte yaa tooñ lu simple lu yomb na dafa génne boobaa gëdd gi ñu war a jox yoon ak respect bi ñu ko war a jox du am te loolu la lislaam di bañ ndax loolu ngaañ la ci diine ji ngaañ la ci askan wi seen dundin moo tax ñuy bañ tinu intervention ci àtte bu xas àgg ci loxol yoon àtte bu ëggu ci loxol yoon nag ma sa ko négocier yaakaar naa Safwaan ibnu Umayyata bu ma jumul am na ko ko mas a sàcc ñu arrangé bañ baal ko te bu ko yonent bi yëgee amu ca benn gàllankoor waaye am na ko sàcc ba yonent bi yëg ko ñu war a dagg loxoom ñu am ca ay wax yonent bi daal di numutati wéer àtte ba wax ca wax fekk booba ci Sayyiduna Aysa nett dafa wax ne jigéen ñu bokk ci Banu Maxsum ay surafa lañ woon xabila bu rëy la daa mas a sàcc bañ sàccee wax ji ak si yonent sam ñu war a dagg loxo bi ñu ne nag léegi nañ seet ku wax ak yonent sam ngir mu bañ a wéer àtte boobu ndax Banu Maxsum famille bu rëy bu riis ñu am nangam lan te bu ndaggee loxo ndaw si mën naa jur ay yëf daal ay coow ñu ne ko loolu de xanaa Usaama rek ko sañ Usaama ibn Zaydin moo doon Zayd ibn Haarisa ak Ummu Ayman Baraka al-Habashi radiyallahu ta'ala anhum jami'an yonent bi daf koo soppoon ba ñëpp xam ko ñu ne Usaama war naa am fi wax ak yonent sam ne Usaama demal ñaan yonent bi intervention defal intervention ñaan yonent sam ñu jéggal ndox bay dagg loxo bi Usaama di koy wax ak yonent sam daa noppi yonent bi ne ko waaw atashfa'u fi hadd min hududillah ya Usaama danga may tiinu ci lu yàlla atte egsi ma war a wéyal doo nga des si nga bëgg sukkandiku ci ruus gi ma la ruus ak bëgg gi ma la bëgg rek tax ma bàyyi ko ba ñu wéeraate ba noppi yonent daal di jóg daal di xutba daan yaa ayyuhan naas innama dalla man qablakum annahum kaanu ida saraxa sharifu taraku wa ida saraxa daifu fihim aqaamu alayhi alxadda daan ne xam leen ne bokk na la alagoon xeet yi jiitu woon ku bokk ci yax bu rëy bu sàccee ñu bayal nësal ko mu jàll ku lompoñ amul wéeruwaay nag bu sàccee ñu taxawal ci koom la yàlla atte daane wa aymullah maa ngi waat ci yàlla ne law anna fatimata binta muhammadin saraxat la qata'a muhammadun yadaha maa ngi waat ci yàlla ne fatima sama doom bu sàccoon ma dagg loxo bi kon loolu li tax mooy di xadis bi rek mooy ginnaaw tinu lañu bañ ci ki yoonu am leen teg moom tañ dem ba xam ne moo tooñ kooku waree su koo tinu dañu war a bàyyi yoon def ci moom ab liggéeyam ngir bu ëllëgee mu ragal yoon ngir xam ne bu fa duggee caaxaan du ko fa génne kon nag nga génne ko fa ci noonu moo gën a sax yomb tinu ga moo tax loolu dañ koy bañ ndax nit bu génne ne saa caay-caay bu dugg mën na caa génn du am lu koy jàjj ci génne ko ci caay-caay moo tax léegi nit da nga koy bàyyi ci anam gu mel noonu maa ngi fàttaliku genn kilifa gu baax gu ma xam ma see def pexe yu am solo du ma denc ko nett ngir bëgg nit ñi di ko roy daa am ci waa këram ay taalibeem ñu ca seeni soxna jaxasoo seen soxna si tëkku kenn ka ñu jàpp ne day caaxaan mu bëgg a wéyal lam ko tëkkoo ba yor ngànnaay bëgg ko jam paaka ba ñu lijjanti suñ ba wax xam ne ndaw si lam ngànk dana ko def daa wax bokki ka ca des bokki ndaw si ñu leen dem leen porte plainte ko ñu yóbbu ko ba porte boo ko yóbbu nag mu daal di dem daal di gis commissaire ba wala njiitul barab ba ne ko nag danaa fa ñëw ginnaaw téye nañ ko danaa fa ñëw waaye bu ma dikkee lu ma la ñaan ci intervention rek lànkal mënuma koo ñàkk defal ndax maa leen yilif waaye lu ma la ñaan rek lànkal bande ba yëfi jeex ma soog a sàkk na nga bàyyi ko ah ñu xëy woo leen mu ànd ak way juri ndaw sax ak borom kër baag bokk yëpp àgg toog ca kanamu ka ko tëj
di lewaayu sama njaboot la lu mu wax ngóor si ne ko suñ dikkee kii bàyyi ñu yar ko rek delloo leen ma ko ci kili bi muy dee taxawal bàyyi ñu teg ndaw saa ngi toog sëñ ba la ca yaakaar suñ bët xam na ne waa ji dana ko rus waaye mu ne ko lu ma la ñaan rek lànkal waaw bañ demee ba xam ne ko ndeke pexe si bi mënu ko faa génne ba mu génnee cocc la def bari na ñoo xam ne saa yu lu wóor ne am nañu wéer waaye wax ne lu xóor bu dugg mën nañ caa génne dañuy jub moo tax kon loolu dañ koy tere moo xam nga jëfandikoo ko ci xalima ci lasraar wala nga jëfandikoo ko ci kàddu waaye ku am leen te yoon ba yoon war koo yar daal nañ dimbali yolomal loxo bi yoon mën koo yar moo tax nit ñi mën a ne ci jàmm wala taala ahlam bi sawaab